Rek teewu leen presse ngi nii ci buntu bi yàlla na yàlla dégg def ko yàlla ko yàlla dégg dafa yaru champion la waaye fàtte borom déggoo baa ngi ndeysaan yow soo ba ko mu neex ma bëre mu neex wala ma mbooloo mi ndeysaan li ban di jëlee ni fa teli waaye li di si biir si la bëre ndeysaan dafa teg naa raay mo su champion mamma mia mi ko mi wala mo le na ba ngi sa ginnaaw waaw ndeysaan gi ci dernier réglage kagul bi la defoon ci open press bi magan waaw mu defaat kagul moom la defaat arrière lay génn